على يا ولست شديد له كل من عدا يا مدين يا بكي مبارك. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen siyaara lu bare xam naa rek fas yéene dellusiwaat ci ni ko tàmbali woon a defee waxtaan ci li nga xamante ni moo jëm ci waajtaayu màggal gi. ku ne xam na ni yegsi na daanaka fi mu ne nii ñu ngi wax ci ñaar fukki fan ak juróom ni moo ci des, kon nag daanaka loolu moom daanaka ku doon xaar ci at tey ngay waxi weer ba ci yàgg ngay waxi bis moom lu yegsi la. kon niñ ko daan tàmbalee defee rek nag mu doon ay vidéo yoo xam te ni day doon vidéo yu gàtt yoo xam te ni day yee murit yëpp rek ak képp koo xamante ni lu baax ñor na la jëm ci liggéeyal sëñ bi, jëm ci itam santale sëñ bi boromam ci bis bu tedd boobu nga xamante ni moom la ñuy waajal. waaw niñ ko doon waxee rek nag ba nu weesu muy jëm ci wàllu naka nga la ñuy santale sëriñ bi ci bis boobu, ndax li ci sëñ bi digle moom daanaka lu ñëpp mën la ba noppi, ndax bernde la te it bernde suñ ko waxee it moom mooy dëgg-dëggi bégal doomu aadama rek la, bégal doomu aadama, waaye nag bégal ko ci loo xamante ni dafa dagan, lépp lu dagan, lépp loo xamante ni du lu ñuy tere. bég googu nag ni ma ko mën a waxee rek ci fànn wu ne la, du nii rek ci xéewal yi nga koy jox, xeetu lekk yi nga koy jox wala yooyu, waaye tamit day doon ci ni nga xamante ni yow noonu nga koy taxawoo ak ni nga xamante ni noonu nga koy dalale, ni nga xamante ni noonu nga koy maanaam wane yow sa mbégte, ndax ci sa mbégte rek ci la doomu aadama di bégge. waaw kon nag loolu moom ñun ñëpp rek ñu teel cee bàyyi xel bu baax a baax jëm ci fecc ci kanam yi, dalal gan yi, kenn ku ci nekk di digloonte suñu biir itam, ndax xam nga nit moom daa bëgg ko koy diglu, di digloonte suñu biir lenn lu ci nekk tamit defar suñuy jikkoo itam ba nga xamante ni kenn ku ci nekk dinañ xajoo ko ci des, ndax niñ koy waxee rek bëggante suñu biir rek mooy li nga xamante ni moom mooy li ñuy jariñ. waaw ndax suñu borom moom li mu soxla ci ñun rek mooy ñu nite. waaw te nite moom mooy fexe ba xajoo ñëpp rek, waaw xajoo képp ku mu mën di doon rek, kenn ku ci nekk bul xool sikk morom ja, waaye xoolal sa sikk bopp yow, fexe ba maanaam ni yow yaay ki nga xamante ni yow yaay xajoo ñëpp. waaw fexe ba yow raxas sa bopp, defar sa bopp ba képp ku ñëw rek maanaam su la gisee rek mbégteem ci yow lay tàmbalee. waaw kon nag loolu moom mooy xeetu jàngale bi nga xamante ni moom moo gën a ëpp solo ci lu ñu war a mën a def ci màggal gi. waaw fexe ba kenn ku ci nekk ci ñun defar suñu bopp, defar suñuy jikko, defar suñu jëmm yi ba kenn ku ñu gis rek safooñu, kenn ku ñu gis rek maanaam am mbégte yëg boroomam ci ñun. waaw kon nag loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam naa noo ngi leen di jaajëfal rek di xaaraat ci beneen vidéo rek bu soobee suñu Tuubaa ñu gën cee yaatal dugg ci li nga xamante ni xëy na ci bernde yi xéewal lay doon, wala ci yeneen xeeti bernde yi tamit moo tamit, ndax bernde yi xeet yi bari na, moo xam ci njàng mi la ak njàngum xasida ak njàngum lu mu mën di doon, njàngum alxuraan ak lu mu mën di doon rek. kon nag loolu lépp ñu bàyyi ko xel bu baax rek. asalaamaaleykum. yan ra'isan rujaa